قاسم اتوغل لك السلام عليكم عليكم السلام عليكم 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 درجف تقول لي كوسي جاك جاري ما شاء الله اول هو صوبو يالا دي سامبل دان سيد درجف سيبو دان سيد درجف 250 درجف 250 واو بو لاي نتو خادر بو لاي نتو خادر ام بن فورم لا لاي كو سوخلا نك ولا بو صوبو يالا ييفيك مو ييم دا نفي مو مو دير خاص جاك ني موم سما ديبول دو ديما كو وال دكلو اول نلا مونا كو سيد ما نيو ما نيو مونا كو سيد دي جامبو با دي تاسان لي نتو با درجف درجف خمنا سنس بيب بو ملن ني يو نيسان جاك جي موم دا اواسي وا يوك نيا دا بري ني صاح بارك الله بون راي سما كار ييناوما دي كي لو لا جي سي با بارك الله خايس لا خايس بو بيدم قادنا ملي كو تي لا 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 با جي خاما ما نمو داما مو دو ما سجل دارا ليك كو باي دير با سوكو ما با leg ma tejeul xarm lepp baxna ma sha Allah waaw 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 ba da no fini nak keur najo la joge keur naj waaw leer na le leeru yalla xaw nga ni 200 dugon na ci jakka ji yow gis yow da ngay top ka nak de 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 nak 200 bu ma deglo mo xol leer acha ka kawal gaw kawal fel 200000 dugon na waaw 200000 fel ci njay mo ko joxon no yu cheikh fay nekap la cheikh fay borom nekam moñ ko jox merci beaucoup ma ngi koy patuliku ni ngi ko non comme luma rerre dem comme luma rerre dem alhamdullilah comme luma comme ko kirtim hañ ko waye li nak wa legui ma fay jugge wa wa dou raxal ak mom waye ki la legui ma fay jugge 50000 duguna muy 250 muy 250 wa si ndjay ko fu dugal nak mo indi wat 50 mo dugal 50 cheikh fay borom nekap 200 asinja indi 50 deul waaw lol bari na defal xam nga ni jakki ji warna tabar warna rafetal war nañ tabax douci waaw wala tamit douci tamit douci douci jakki nu melon doyna war te conférence bi ñu dem man waaw dara waru fa manki dedet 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 dafa wara gëna neex dedet
dedet te kat sa way waw mi ngi waji dugg ci ñaarel ma ngi koy deg day waji tak ñaarel no ah dama se baye xala xaliss ba de wa legi yow gis nga fal ah gis nga man peul xam nga peul da bari kam kam man gis na nañ car bu mu tak ñaarel ñu dem kako ka bi ñu dem kako ka bi mu genné xaliss bi mais lit bu jëlé xaliss bu duggo ko ci ñaarel ba noy def ba do jommi ah problème la gis comme solution comme résultat nga nan sur yow jango ñewal comme résultat lan nga gis waaw légui comme tay débat na la ci waaw suba dañuy gisé ñu waxtaan ci taxanu dem kërëm waaw waxtaan ci waaw de nga ndax semaine bi rek la jabar gi ñew du won laawul kon lér na du won laawul inshallah lé ma fi indi won ma nga sa yono dem na sa kakaawuna waaw joni kay mbatten adanu mbatten gis nga amul neneen noko mëna waxé dul non ma ngi ñew yow defal ndank rek xam nga feul deg wolof legi yow man na ñew sa keur ñu toll ñu ko ginn waxtane legi ma ngi kërëm nak waaw waye nak yow tamit bo ñewé rek di contact ñu waaw barna mais da nga mu fettak yow tamit da lo yek du fet nak du fet netali la waatal la ma ngi woyam faal ma na ñew ma ngi woyam yow ma ngi dem waaw wi ma ka bi te ko fof jenn ma ngi woyam mu na ki allah la kat bulam ki lu leg la mu ni waye nak lu wax deug la de lu wax deug la borom nekap joké na 200 ah wa han Aziz Ndiaye joké fuk hein bubu naaje bu ko rof ci daawu nam lol dañ koy bax